ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. ñoo ngi lay nuyu di la jaajëfal di la tatagal di la dalal ci sunu chaîne bii di Asrar TV su fekkee abonné ko ñoo ngi sàkku nga bës ci bouton s'abonner activer cloche de notification bi bu ko defee bépp vidéo bu nu dugal nga mën cee jot. vidéo tey bi li ko tax a jug nag mooy indi ay leeral ci lan moo tax ñu créé chaîne bii di Asrar TV. chaîne bi noo ngi ko ubbi ngir de partager ay mbóot ay secret yoo xamante ne ci alquranul karim lay bàyyi ko ndaxte alquran lépp a ngi ci lu ñuy jëriñ àddina ak lu ñuy jëriñ àllaaxira moo xam doomu aadama bi xam ko ak mu ñàkk koo xam moo tax ñun li ñu ci xam mu néew ak mu bari danañ ko fi tasaare bokk ko ak suñu mbokku jullit yi lépp loo xamante ne jàpp nañ ne dana jariñ ab jullit incha allahu taala danañ ko partager fii ñëpp jariñu ci moo xam muslaay la wala boog luy dindi njibar wala di joxe bayre moo xam bayre njaay wala bayre góor wala bayre jigéen ak it luy ubbi ay buntu ak lépp daal loo xamante ne mën naa jëriñ ab jullit wala lépp loo xamante ne mën naa dox digg ak jullit bi ak loraange ndéem soob ne yàlla dinañ ko fi partager. naka la ñuy defee istixaara ki nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko jàngale woon it dinañ ko fi dugal. naka la ñuy seete ci almu raml wala almu nujum liñ ci xamaku su néew incha allahu taala danañ ko fi dugal ak yeneen xam-xam yi te mu mën a jëriñ ab jullit danañ ko fi dugal. waaw kon daal chaîne bi loolu mooy li ko tax a jóg. kon vidéo bi tey foofu lañ koy yemale su fekkee abonné go ñoo ngi sàkk nga bës ci bouton s'abonner activer cloche de notification bi bu ko defee bépp vidéo bu nu dugal nga mën cee jot. jaa ngeen jëf ba beneen yoon ci suñu vidéo bu njëkk incha allahu taala.